képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. Mustafa santal dayab cant yaa fi gën amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa Cheikh Mustafa santal dayab cant yaa fi gën amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa tëddal nang nelaw yaa Mustafa ñépp mokk nañ amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa tëddal nang nelaw yaa Mustafa ñépp mokk nañ amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa wala yaara yung may yaay borom xaas ni Mustafa Muhammadu Abdallahi ax nii bi Mustafa ndax bis bu sëriñ bi fonk ba sas ko sa baay bu baax ba di sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne lépp lu ko sëñ bi santoon def na ko li ko dalee ci indi ko Touba te xaddamul yemul ci fondement jumaa ji sax waaye def na sax élévation jumaa ji boole ci yar njaboot gi kooku jàpp naa ne bés bu mu woote fii Touba amul jullit bu ko war a wuute nun nag ndegam danoo bokk ci kër gi ñemewuñu koo wuute moo tax président de la république ne nu nañu ñëw ziar la ñaanal la waaye it di sàkku ci yow ñaan nga ñaanal réew mépp ñaanal àddina bi ndaxte kat jàmm ci la lépp xaj jàmm la njëkk a sàkku pour nga ñaanal ko réew mi te it nga ñaanal réew mi naataange ci nawet bii ñu dugg xam naa ni boo ñaanalee réew mi incha allah ñaan nga dana nangu ndax xam nañu bu baax sa taxawaay sëñ bi Mbacke ñu lay gërëm di la sant ci kàddu yu gàtt daal loolu laa la doon bëgg a yeggee te di la feddali it suñu ko dëng Mbacke jërëjëf Mbacke. sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu yaa ñi nga àndal ñëpp nee na mi ngi leen di xamal ne bég na ci ñëw gi ngeen ñëw wuy si ko ci wooteem bii nee na la ngeen wax président bi ki leen yebal di Bassirou Diomaye Faye sëriñ bi nee na bég na ci délégation bii mu yónnee si ci moom nee na délégation bi it gis na li ko composé xam na ne fonk na bis bi ngir tolluwaayu délégation bi loolu yi nag nee na mi ngi ko ci sant di ko ci gërëm nee na mi ngi xam ne yan bi nga xam ne yàlla yan na ko diis na lool te du yan bu yomb waaye nag ginnaaw sun boroom moo ko yan ngir mu liggéeyal réew mi nee na mi ngi am rafet njort ci sun boroom dana ko jàppale ba mu yeggale ko ndax xam na ne lu baax rek ko tax a jóg te lu baax moom te lu baax ñëpp ko bëgg nee na mi ngi koy gërëm mi ngi koy sant waaye mi ngi koy ñaanal mi ngi sakku ci borom bi ki nga xam ne Cheikh Moustapha mi woote jotaay bii dane woon dellu ci yàlla moo tax mu woote ko mi ngi koy ñaan ci bis bii yàlla defal ko ndam moom mboolem ñi ànd ak moom ci liggéey bi nee na kenn ku nekk it lam la sas ci liggéey bi yàlla la ci yàlla jàppale ba nga am ca ndam nee na sant na bu baax a baax a baax a baax jërë ngeen jëf. ña daa xiiru ak ñay mat seen gëñ ya foq nañ sa bawkat yi seen gémmiñ yi saañ nañ ko Moustapha ña daa jabar ak ña daa xaatim ak ña daa luxus
yalax nañu seen xam-xam ya far toppi Mustafa sigil te weytoo madru yi tuub nan ci yow bu wér te bul faale ka wuy seek ka far jekki Mustafa su fekkoon da ngay laaj carte say candidat ni wiiw asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf